bismillahi irrahmani irrahim wa sallallahu wa sallama ala nabiyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. barkeb Sëriñ Tuubaa. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokki seen mbokk Alioune Badara Ndiaye moo bëggoon a laay biiranteeg yéen ci lu gàtt te am njariñ. moo di dafa am xasiida gu gàtt lool ci gisin gu Sëriñ Tuubaa def goo xam ne Sëriñ Tuubaa ci boppam daa wax ne képp ku koy jàng doo soxlaati ay garab doo soxlaati doktoor te it boo faatoo ba tàqalikook sa waa kër ak say soppe ñaari bayit yooyu ñoo lay ramm loolu nag bala ñoo tàmbali ñu leeral fu nu jële jëmi xasida googu ndax WhatsApp dafa doy waar information yi ñu ciy jàllale te wérut daa bari moo tax kuy wax rek boo leer loolu li ngay wax ba ñëpp mën koo vérifier dana yombal jëf ji. kon xasida gi ñu ngi ko jële ci sunu sëriñ sunu wasila sëriñ Abdourahman Abdul Quddus sëriñ Abdourahman Mbàkke Daarul Muxti yéen ñëpp ngeen xam ko moo nu ko jox ko ñu bareet nag moom ci boppam bind na ko ci wolof lii ma wax nii li Sëñ Tuubaa bind ci tarjumaan ji moom bindaan na ko ci wolof dinaa dugal photo bi. yàlla dogal na ay xasida yu bari la yu am njariñ lool bi ma koy jàng bëggoon koo mokkal ba mu demee ba des xasida ga ca mujj téere bi daan may réer ma teg ko ca daara ja xale yi xam naa ñoo fa jaar ma delluwaat fa moom ne ko xasida ga ma joxoon de daa yéeme te am solo lool waaye damaa jotutoon a mokkali yëpp mu ne ma xasida gi de fi mu toll nii jeex na joxe naa lépp ba mu jeex waaye nag am na ku ma ci bindaloon am na ko xam daa jëloon xasida gi sotti ko ci am bind muwalaat ko jox ma ko da ngay xaar tuuti ñu dem ci biir ma seetal la ko ma ne ko baax na ñu xaar tuuti mu dem ci biir ma taxaw ci bunt bi mu seet ko jox ma ko kon neex naa vérifier képp ku ci bëgg lu leer rek boo wootee Daarul Muxti wala boo siyaare ji Sëñ Abdu rek nga wax ko incha allah dana ko dëggal kon wér na. li ma ci dégg nag mooy dafa wax ne ku koy jàng doo aajowoo garab doo aajowoo doktoor ci sama dégg-dégg ma gis ne feebar mënta ñàkk yàlla moo ko bindee doomu aadama yonent yi ñëpp dañuy feebar waaye gis doktoor it mënta ñàkk ci boo feebaree kon li ma ci déggee man mooy feebar yu bon yi moo tax a jóg xasida gi feebar yu bon yi mooy yi xew mbokk yi gis ngeen nit ñi léegi ni ñuy faatoo comme ay picc ak i bàyyi ma dañuy faatu rek te daa am feebar yu bees yu xew yoo xam ne bu la dalee yàlla nuñ ci yàlla musal da ngay faju di faju mën ngaa fajoo 5 millions yàgg-yàgg da ngay faatu mooy feebar yi nga xam ne dalay ndóolloo ba noppi lekk sa xaalis bépp ak sa xaalis mbokk nga doog a faatu kenn mënu koo faj bu la xasee ba dal rek dalay wóor na yow mii ci faatu nga jëm muy cancer du sein cancer du foie dégg nga insuffisance rénale muy wàllu roñon dégg nga ay AVC ay crise cardiaque yu gaaw dégg nga ay tension moo ko faat moom de mi ngi toogoon fii léegi faatu gis ngeen mbokk yi ni mu baree damaa jàpp ne xasida gi loolu lay wax ne doo soxlawoo garab yooyu ak dem di seeti docteur ngir feebar yu bon yooyu yi nga xam da lay tëral ay at nga doo ko faatu loolu laa ci déggee moo taxoon ma ne ko naa ko labiré mbokk yépp ndax ñu mën cee bokk jariñu ànd ak loolu lépp nag téewut da nga cey boole def sabab yi àdduna mooy lépp loo yëg ne day joxe feebar yooyu nga di ko wattandiku ndax mbir day dox ci ñaari tànk zahir ak batin kon zahir da ngay sàmm sa bopp lépp loo yëg ne lii baaxul ci feebar naa nga bàyyi ko booleeg di jàng xasida gi incha allahu rabbi yàlla mën na la musal ci feebar yu bon yooyu di dalaate te neexut a mucc ndax da kenn xamul lu koy joxe daanaka kon xasida gaa ngi nii Sëñ Tuubaa dafa wax ne bismillahi rrahmani rrahim taw amaani yugniyaani alqaari'a an al adwiyati waltabib wa yashfacaanihi gadan inda mufaaraqati al ahli walhabib loolu waxoon naa ko ci wolof
wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana muhammadin il mubri il asqam. loolu mooy tarjumaan ji. ñaari bayt yaa ngi nii: qalbiya xad sofa wa jismi suxiha walan azala saafiyan musaxaha. qalbi wa jismiya tafaaraqa alxazan ka maradin lil arshi ma min nittazan. xasida gi jeex na. ñaari bayt yooyu la. képp ku koy jàng suñ borom dañ la musal ci xeeti feebar yu bon yi dalaate te kenn xamul lu koy joxe insha allahu rabbi. kon bu ngeen xoolee ci photo bi may waaj a dugal sëñ Abdourahmane bindaan na ci suuf daan ne yaari bayt yoo xam ne ku koy jàng mu doy ko sëkk, du aaja woo garab, du aaja woo docteur, te ñoo koy tinu bu demee ba gisatul mbokk, gisatul soppe, bu demee ba faatu. incha allahu rabbi yàlla na yàlla dëggal suñu yaakaar jooju ñu ci am te fajal ci aajo yi mboolem ku ko jàng ba feebar yooyu du la daal incha allahu rabbi. te ñaanal mbokk mi ko doon def en ligne Badara Ndiaye te ku ko jot boo ko mënee lay biree sa morom incha allahu rabbi. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. addiyee Sëriñ Tuuba.